Asnal Khadim TV télé bi liggéeyal Serigne Touba ci nu mu gën a sellee di topp jeexiti Seexida Ahmadul Khadim ak mboolem gaa yu baax yi ko toppoon ngeen mën a abonné ci canal bi ba ci notification bi di mën a am vidéo yi ak fu ngeen mën a nekk Asnal Khadim TV télé bi liggéeyal Serigne Touba daal mu mat a abonné leen ci Asnal Khadim TV. Asnal Khadim. Okay. سكوت لوجهي فاسكى وكان لي بما فخص اللفا واكرم مكرمي ألا إنني اسمي على خير منهمي على أسكن الخلق من فقدها Seex Bamba neena sakawtu lawajhi faska wa kana li bima fakhasal lifa wa akramu mukrimi إنني usli ala wala Seex Bamba neena sakawtu lawajhi faska wa kana li bima fakhasal lifa wa akramu mukrimi إنني usli ala khayri wala Seex Bamba neena na jaani bi ردل كل مجرم ألا إنني وزني على خير منم ولا أسكت الخلق من فقدان فمن سني فقدت مساد سليم إلى خير منم واجب فوقدم وقال لو سكر من نيرا تيال من مال بلا كل فتر من وقد سلم رمي إنني لو أسكت في وفقري وقربتي وارجو رجوعي عاجلا خير من سكوت العجيب فاسكا وكانني Seex Bamba neena lay القرن من خر راسل آسدا فما خر من خاتني بنت كارمي إنني أسني على خير ولا Seex Bamba neena faman yulqini lilja في البحر ساخر فقد جاءني في البحر جود المكارم njëgug Tuuba duy dërëm Tuuba war rek Tuuba Seex Bamba neena faman yulqini lil jaadi fil bahri saaxiran faqad jaa'ani fil bahri juudul mukarrimi borom Tuuba di maanaam dex bu dee duy gu soobu na Seex Bamba leela wa man saa wa kawni li mawlaaya usni ala wala أسكر
Seex Bamba nee na fayil lillah fil baari wal baari abidun xadimun fi muljil min daayin tanaadumi ci gi jëlal lambe Yàlla ba fekk muy géej tam tele ya xëy bi yanaan boromam waxdaan wa man sadda'ani fal maayib axbara min nawaasil munil abisil muxaddami ma yombal woon wala Seex Bamba nee na yulqini fil baar rawman xurbati ilayra fi kulli waay لربي هدوري وعيبتي وبالمصطفى قال لمسلمي جگو توبا نتو لياندل ولا Seex Bamba julli la alayhi salaatullah summa salaamu bi alil wa sahbihi ma kulli muslimin usni ala khayri wala Seex Bamba nee na ilaahi ala xayril baraaya Muhammadin adim sarmadan laska salaatil wa sallimi usni ala wala Seex Bamba nee na maalali wal wasaabi tural warudani sariyan ila tuba wa wulni walimi maalali wal wasaabi tural warudani sariyan ila tuba wa wulni tuba këruk te xela sariyan ila tuba walimi tuba tuba këru mucc la sariya ila tuba walimi tuba tuba këru texe la sariya ila tuba walimi tuba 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 këru mucc la sariya ila tuba one walimi tuba sama dubbe bayna sa bayna dendey maa ngi waye morer saane lu ma sa bay jox ko Seex Bamba Seex Moodu borom Palla bayu Seex Moodu xaban waaw waaw Ahmadu Ndumbe Seex Ahmadu Ndumbe xaban maa ngi waye borom dindey Seex Bamba gërëm na ko Seex Moodu borom pas-pas ba ndeysaan waaw waaw
de baayu Seex Abibullah way la borom tëggal gël moo jaay bokkam ga jënd ko taalibeem ga way la waaw waaw Seex Daaru Wasan moo jaay bokkam ga jënd ko borom Daaru Njaay baayu Seex Mbay Faalu moo jaay bokkam ga jënd ko taalibeem ga Sëriñ Seex Iraada Njaay wax leen moo jaay bokkam ga jënd ko taalibeem ga waaw waaw wax leen Alaaji Falilu bala ay sama Sëñ Fallu yaa ngi jiite dine maaram ay Seex Abo Sëñ Fallu yaa ngi jiite dine wax leen maa ngi kañ Seex Abdullah moo soppu Ahmadana bayla tusul yaagaari baayam Ahmadana moo yokku jumaam ja moo yokku jumaam ja moo yokku jumaam ja wax leen maa ngi kañ Seex Abdullah moo soppu Ahmadana bayla tusul yaagaari baayam Ahmadana ndeysaan wax leen jaarama maam yu rafal bakk na borom yépp fa bayu Abdu Sokor Faal Seex Ibra jaay lamp yoon wi borom yépp faal borom yépp faal wax leen jaarama maam Ibra Faal bakk na borom yépp faal bayu Seex Faal bayu góor Seex Ibra yaay lamp yoon wi mi Seex Mudu mi ta Faal wax leen moom la Bamba yónni woon Ndar ba mu demee wax ak borom ba dellu see na ko borom Ndar doo waaja yow rek kay waaja maam Cerno borom Daaru Muxti waaw waaw ba dellu see Cerno ba dellu see na ko borom Ndar du waaja yow rek kay waaja Daaru Salaam Seex Anta tam la jox nguuru Suleymaan may ko Daaru Salaam Suleymaan Daaru Salaam barke borom Tuuba. macha allah sëñ Mbacke jàng mi amati na solo xol yëpp sedd nañ téléspectateur yëpp kontaan nañ barke sëñ Tuuba Mbacke ñëpp kontaan nañ fi mu ne kenn bëggul sax nga bàyyi waaye nag maanaam awkat yéen it ngir ngeen de ndax jàng bu amee bu amee ak yéene day daal di neex te yéene ngeen di aw barke sëñ Tuuba yàlla na yàlla gën a dëgëral ànd bi te muccal leen ci saytaane barke Seexu Xadim barke defati na mbir de. jërëjëf soxna mi tabarakallah sëñ Mbàkke béggal ngeen te yëngal nga jotaay bi mbokki internet yi yëpp ñi ngi réagir ñoom ñëpp ak fu mën a nekk ci àdduna bi di bëgg sa jëmm ci tedd ji ak njàng mu neex mi noonu nag yàlla dafa dogal xasida yi day sunu ak mat ñu ciy jàngat saa su nekk yàgg ci loolu nag damay wax ne 87 ba léegi ñu ngi yëkkati xasaay jaxasoo ceeg ñu bari waaye dama gis ci yow yu ma neex lool yàgg sa gaay yi nga àndal mooy lii tubaab di wax nit ku am talent macha allah talent bi feeñ na lool
ndax léegi nii rek def nga ko ci biir way wi daaj bi way wi des nga dolli ko daan ne borom daanu ngir mu daanu ngir gaa yi jëm loolu ku xamul way dëgg du ko def waaw tabarakallah jaar nga ko fi nga ko war a jaar yàlla na yàlla wéral sa baat noo ngi lay gën a bége di la gën a ñaax di la wax ne fii nga teg sànq fi la sa gaa yi nga àndal limit gis naa ci ñoom lam solo ndax njàng bi dañ lay awu bu neex bu wér te set te amul folklore bu bari xam nga njàng bu neexee du jar nga naan kenn yëkkatil sa baaraam du jar nga naan kenn dundal njàng bi jàng dafa mel ne kuy tàngal dara boroom xam-xam bi day wax ne bu fekkee da ngay tàngal dara lii tàngal bu tàngul du tàngal dara yow miy jàng da ngay tàngal sa jëm am na xereñu wàll ko ki lay seetaan wala ki lay déglu loolu bu fekkente ne faw nga ne ko jël micro bi ne ko yëkkatil baaram ngir sëñ diw wala ñu tàccu la wala ñu fettasu yoo xam ne day du méngoog xasida yi wala xeet yooyu noonu day dugg ci beneen gaam te xasida yi lu sell la waaye wax dëgg yàlla tey jii moom delloo nga sama xel ci El Hadj Abdoulaye Niang ba Abdoulaye Niang bu dee jàng njàng mi amul sax bërxal far waaye bu ne càpp da ngay daal di yëg xasida yëg ab jàng ba muy wàcc kàddoom di ñaan yow aal ji mu nekk la lay sol da ngay gën di aalu rek air bu mu génn bu duggee beneen da ngay gën a aalu kon fa tabarakallah yàlla na yàlla barkeel bégg nañu lool danañ ñëwaat ci yow ci kanam soxna mi xam naa damay njëkkanteeg waxtu bi dalal sama jëwriñu tedd yi Serigne Dame Xarilo bu Touba Espagne di jëwriñu fondation Khadim Rasoul maa ngi jaaree ci turam di nuyu kilifa gu baax gi Serigne Mamour Mbacké mi Cheikh Abdou Mourtada mi nga xam ne mooy ambassadeur u islam ci bitim réew di koo xam ne ku jaxasoog moom la tabaarkàlla saa su nekk mi ngi nuy teete di nu xalaatal di nu wan rek luy tax ñu gën a mën a yaatu ci bitim réew sëñ Daam tey ñëw nga ci Asnal Khadim TV ñu dal la defoon la invité d'honneur ñoo waxoon ne nañ bàyyi ba émission bi daw tuuti mu ñëw ñu def ko invité d'honneur ndax moom mooy sunu kilifa di sunu lépp nga daje fekk Serigne Mbacké Bakhoum mii ñu dalal tey ci njàng mu am solo mii waaye it damay bëgg su ma la joxee kàddu gi rek nga mën a doxalaale actualité am ci jamono mu mel ne ñun murid yi sunu gànjar mooy jumaa ju tedd ji ñu jàkkaar lool jumaa ji sëñ Modou Thiam indi nañu ci waxtaan wu am solo Cheikh Modou Moustapha ni mu ko fondement we waaye man damay ndaw li ma fàttaliku ci Cheikh Abdoul Ahad bëriwut lool fàttaliku naa ci waaye jamono yi muy toog ak na mu songe yu moom tam jumaa ji sëñ Fallou sëñ Saliou ñu baax ñooñu ñëpp yéen ñi nga xam ne yéen a nu féete ak mag delloo nu ci démb loolu dina tax murid yi xam positif bi sëñ Muntaxa di doxee fan la ko royee ak lan moo tax mu di ko def ak murid yi nan lañ ko ci war a wuyoo ndax naa xam murid yëpp wuyu nañ ko ci waaye nag maanaam ñu ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér te inauguré ko te naal yeneen sëñ Daam noo ngi lay dalal ci Asnal Khadim di la wax salaamaaleykum wa rahmatullah bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين وزكي بي وافتح عن ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi nuyoo bu méngoo ak seeni wàccuwaay waaye di ci toftal ak ñaan jëmale ko ci Seex Muntaxa ko ñaanal wér ak yàgg fi ak mbooleem kilifa yoonu murit bi macha allah Sëriñ Ibrahima ñu ngi am mbégte lool di bokk ak yéen jataay bi di koo bokk tamit ak Serigne Modou Thiam mbeng mi ak Serigne Dame Fatma mi ñu àndal dugg si ak sama rakk ju baax ci sama doomu ndey Xadi di nuyu tamit soxna Oumy di nuyu nag sunu mbokk taalibe bi di Serigne Mbacké Bakhoum ak ñii mu àndal ci njàng mu neex mi
macha allah jàng fi xasida gu neex. waaw moom nag mel ne njàng mi lëng na Xaadim Kebe da koy dégg ci biir njàng mi. waaw macha allah moom talent bi mu ci am fay mel ne ak jagle la ndax jàng yombul te bu yomboon du tudd jàng dafay mel ne tur wi yóbbaale na jëmmi jëf ji ak jafe gi ndax bu fekkoon lu ñuy mën la yaakaar naa ne mën naa bañ a tudd jàng ba nga xam ne ku ci am talent rek na nga sant te xam ne am nga jagle gis nañ masha Allah talent bi ak tamit settantal gi muy settantal araf yi ak way yi waaye respecté daaj bi yëkkati bi ak lay ak daane bi jàng bi muy jàng daal yëg nañ ci dëgg-dëgg am jàng ci encouragé bu baax di ko ci ñaanal tamit bi bëgg a egg yàlla na ko ci yàlla dimbali ba mu egg fa macha allah nga laaj tamit ci actualité bi muy jumaay yu Tuubaa ji ak xeer bii nga xam ne Cheikh Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér daf koo teg ngir soññu taalibe yëpp ñoo liggéeyatal maamam ji tedd ci jumaa ji waaye loolu moom dafay mel ne ak ràmm la rek bu Cheikh Mountakha bëgg yàlla dugal nu ci ràmm gi nga xam ne jëmmi jumaa ji daf koy ràmm imma islam bi yëpp te sax sëriñ bi moom dafa yaatal ndax ku wax kuy ñaan dem ba wax iram jami alwara xam nga xataloo waaye nag comme dafa waxoon ne wax fir li man banaw banaa ahara fii wax fir li man amaru bi jami wali jami aman ahanum ala bi naay haddisi bi fadli xtalaax kon dafay mel ne loolu rek ab yëg-yëg la bu ñu mën a yëg ci soññeb sëriñ Muntaxa bi ci jumaa ji ak pas-pas ba ñu jël bi ci jamono jëm ko jël tamit jëm daanaka 39 45 yooyu yëpp ay ati guerre la ay ati problème la waaye sëñ Moussa def ci liggéey bi mu ci def ba 1945 bi mu fiy jógee booba jumaa ji weesu na ñu di ko fomm mu bàyyi fi rakam ju baax ji Cheikh Mouhamadou Fadel mu jël 1945 ba 1968 def ci léppam ñaar taalibe ñaan googu sëriñ bi ñaan
ci Matlabul Fawzayni te mooy yàlla na nga jéggal ñiy defar jumaa ji ak ñi leen ko digal ak ñi leen ci dimbali ñoom dañoo dégg loolu te xam loolu lan lay pesé moom it mu soññewaat ci jumaa ji diggante boobu 1945 ba 1968 le 7 juin 1963 la ko Serigne Fallou eggalee ñu jullee ko juróomi sooror yëpp taxaw mu tuddee jumaa sooror bu mag bi Lamp Fall bi yàlla defee mission mat mu jox ko Cheikh Abdoul Ahad Gaynde gi mu ñëw moom jël ci 1968 ba 1988 moom itamit dugalaat nu rek ci wax fir li man bannaaw banaa aarif yi wax fir li man amarahum bi jami wali jami aman aanu ala binaya lasi bi fadli xantala ba tey ñu ànd ak moom loolu nag ñun ñi di wax ak yéen yàlla def na jamono yi sëñ Abdou Lahad moom fekk na fi jamono yi sëñ Fallou fekk nañu fi waaye fekkul ñu mën dara ba mën a def ci jumaa ji dara waaye jamono yi sëñ Abdou Lahad moom fi la ñu fekk ndax jokk bi mu ngi ko soññe woon ci 1987 vers mois de mars te sax dafay mel ne jumaa ji bépp soññe buñ ci soññe lu ci ëpp ci lu jëm ci liggéey bi day tombe ak mois de mars inauguré Serigne Fallou rek moo nekk le 7 juin 1963 Sëñ Blaat ñëw ci fit ba ak njàmbaar ga laaj loo xam ne moom dëgg la ji naka jekk luñ mës a laaj ci lu jëm ci jumaa ji rek xaalis bu bari la ndax yu njëkk ya xaalisu ngurdu la Serigne Fallou kenn ku nekk xam na ne jamono ji mu fekke tamit jamono gënu koo jafe waaye nag bi Serigne Abdoul Ahad ñëwee dafa fekk xaalis xew matériel xew nit ñi commencé di xam lan mooy valeur moo taxaw mooy itam taxawaayam boobu bi mu soññee 1,5 milliard la laaj am na sax ñu jàpp ne woon dafa xamul xaalis moo tax muy laaj boobu som waaye bi ñu demee tuuti la mat ñu doxaat tuut mu laajaat milliard muy 2,5 milliards bi mu jeexalee mission mu daal di jox rek Cheikh Saliou Sëñ Blaat bala ma koy génn bokk na ci yu bari yu mu def taxaw jumaa ji ba nga xam ne courant bi ak rajo yi def na ci liggéey bu rëy boo xam ne courant di coupé tax rajo yi di arrêté sax loolu Sëñ Blaat ko résoudre jàmbaari fakk tëdd di jooju yàlla na ko yàlla fayal Cheikh Sali ñëw moom i tamit macha allah def ci jumaa ji liggéey bu rëy ci wàllu karo yoo xam ne boo ci dox lu naaj bi tàng-tàng yow doo ko yëg maskarara a ci def ci yenn borom xam-xam yi am na ñu ko tudde noonu am na nag xëy na tamit ci yaatal ndax xam-xam dafa yaatu defaraat barabu Sëñ Tuubaa bi def fii loo xam ne mat na sëkk soññe
ci képp koo xamante ne toogaar nga fi toogaay sëñ Tuubaa bi xiirtal tamit murit ci sëñ Tuubaa yëpp ci liggéey bi ba kenn amatu ci sago mission mat mu dem bàyyi fii capital bu bare dem tamit ba waxoon ne joxe bi dafa jiitu laaj bi kon loolu dafay dëggal rek ne sëñ Saliou yàlla na nu ko yàlla fayal ndax dafa taxawu murid yi ci liggéeyal Serigne Touba te lépp a ngi ci liggéeyal Serigne bi ndax wa kullu man xaddamani aw zaara fa naji waxfir loo aw zaara waqdi awaaija lazina daamoo fii xidmati wa hablahum maaraam lépp loo soxla ci liggéey ci murit gi rek bul laaj nu ñuy def ba am ko dafay tënku rek ci liggéey ndax yoonu liggéey sëriñ bi tamit fa la taxaw ba am li mu am Abdullahi wa Xadim Rasul bi sëriñ Saliou matale mission sëriñ Baara ibnu Cheikh Modou Fadal ibnu Xadim Rasul ñëw moom it taxaw ca tànki way juróom yu tedd yooyee daal di wax ne lépp li nga xam ne dafa wër jumaa ji ci wàllu assainissement ci wàllu ñu taxawu ko ba nga xamante ne kenn dootu fi di dox ci suuf te yépp mu gëdd leen ñu ñëw ci jumaa ji direct mu tàmbali ab liggéey dafay mel ne temps bi ci saayir yàggut waaye liggéey na fi liggéey bu rëy ba tey xiirtalaat taalibe yi sëñ Tuubaa yi ci liggéey sëñ Tuubaa ndax xam nañ lépp jariñu ci yoon wi rek mu ngi tënku ci liggéeyal sëriñ bi mission am jotee xam nga ci la Cheikh Sidi Mokhtar ñëw ak njàmbar gi ak pas-pas bi ak yéen liggéeyal maam moom itamit doy na sëkk rek ci soore di nekkoon juróom mu def ko juróom-ñaar loolu dafay mel ni dañ ko dencaloon Cheikh Sidi Mokhtar ndax jumaa ji dafa taaru woon ak juróomi sooro mat sëkk ak juróomi sooro waaye bi Cheikh Sidi Mokhtar ñëwee dolli ci ñaari sooro bi mission am jotee nag la sunu jàmbaar ji ñëw di yàlla na fi yàgg te wér muy Cheikh Mountakha li mu liggéey sëñ Touba bi mu fi toogee ak léegi doy na sëkk rek ci mu jël 35 milliards def ko ci université bi doy na sëkk ci mu immigré lu toll ne Masaalikul Jinaan doy na sëkk ci nee mu def Porokhane tey ak ni mu yokki liggéey bi waaye nag mu toog ba boobu mu ko yëgee rek te wax ak ñun soññaan ci liggéey bi bii nag moom xanaa dañuy ñaanal Cheikh Mountakha rek mu yeggale liggéey bi dem ba di ko intégré waat ci kàttanu yàlla ak mbaaxam barke Seexuna Xaadim Seexuna imaamam waaye fii mu yóbbu liggéey bi sax dana xol lool ndax yéen ji rëy na ab mbégte ci rek nga doon ab jullit waaye rawte ngay muritu sëñ Tuubaa waaye xanaa di ci profité rek di ñaan képp koo am da ngaa toog fii ci jataay bii nii nuy waxtaane yàlla na la yàlla boole ci milliardaires yi sëñ Tuubaa yi
ndax neex na lool ci xol ab sag la nga jël sa 2 milliards wala 4 milliards wala 6 milliards rek ne maa ko def ci liggéeyu jumaa ji Seex Muntaxa woote te yàlla nag li mu yor yëpp da koy maye de te dafa wax ne ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma rek ma may leen waxul ne ñaan leen ma xool te kenn du ko waaneel nag kon macha allah ñu ngi siyaare waat ñëpp waaw di béggee jataay bi nag di ñaan rek Asnaal Xadim nekk télé boo xam ne day faw xa mboolem télé yi ni tur wi faw xaa tur yi ndax Asnaal Xadim moom dëgg-dëgg tur wi mat na sëkk kon tur yàlla na wuyu borom barkat Seexul Xadim jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Dame tabaarkàlla ci kàddu yam solo yi waari si ñi ngi may wax ne waxtu wi ndeysaan li ci des bareetul te xam naa damay delloo kàddu gi soxna mi bu ko defee moom mu clôturer jotaay bi sëñ Mbàkke daal nuy tëjal jotaay bi nag ñu daal di tàggoo ndax jotaayu murit moo mel nii sëñ Mut Caam bi ma koy dagg kenn bëggul ma dagg ko sëñ Daam internet yi ñi ngi réagir kenn bëggul ma dagg ko waaye arab yi dañuy wax ne al waxtu laa yurham yow mën ngaa taxaw waaye waxtu moom day dox waaw moo tax ndeysaan ñu ñëwanti rek te sëñ Mbàkke it ndeysaan ak retard bi ñu am tamit ci wàllu technique ak yooyu ndax xam nga rek luy door faaw mu am ay comme ni ko sëñ Mbàkke waxe woon waaye lépp tawfeexi sëriñ bi la ndax li indi lii mooy indi leneen te lii du ak man ndimbalu sëriñ bi la kon nag dama lay delloo kàddu gi nga tëj jotaay bi incha allah. jërëjëf Baye Ibra kàddu yi am na solo waaye di jaajëfal sëriñ bi xam naa ni sëñ Dame yéex naa ñëw waaye wax dëgg yàlla lii moom mënul woon a ñàkk li mu fi wax moom mënul woon a ñàkk kon li ñuy jàngatee rek mooy maanaam liggéeyal Serigne Touba ak yeesal ñoo ànd ndax niñ ko waxee ci sëñ bi tànk depuis sëñ Modou Moustapha ba léegi ku toog nga la def kon nañ xam ni liggéey sëñ Touba képp murit boo xamante ne ak foo mën a nekk rek na nga xam ne lu ñuy yeesal lay doon ak fa nga nekk loo fa mën a dund ak loo fa mën a def maanaam yëf yi yemul ci jumaa ji kese wala yemul Touba kese wala yemul ci ñoom ñi nga xam ne ñooy suñuy sang ndax nit des fois nga nekk ci dëkk boo xamante ne créé fa daayira waaye liñ naan tàmbali day sew des fois nga commencé dara mbooloo wuyu si la bu yàggee tuuti rek ndax nit ku nekk booy ñëw ak la lay andi am na ñoo xamante ne bokkuñu ku nekk ak la lay andi boo demee ba gisatoo ko da ngay toog sa kër waaye yow ma nga xamante ne yow yaa créé yëf ya bu la Serigne Touba dongu taxee jóg wala mu ñoroon la lii sëñ Muntaxa def nga xam ne ba mu toogee ba tey bàyyiwul ci loolu rek la nekk di ci soññ mbokk ñun ñëpp nga xamante ne ñun ñooy taalibe yi kon ci kaw loolu rek damay joxaat sëñ Mbàkke temps bi xat na bu ko defee nga tàggatoo waale ak téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan. jërëjëf soxna si ndax xanaa bu ma ko mënee may ma barkeeluwaat rek ma yëgal leen bisab sëñ Tuubaa bi nga xam ne maa koy taxaw at mu jot sama kër waaw Baye Ibrahima maa ngi jégalu bu baax ci ni ma ko jàllalee waaye dañuy ay ndaw tamit ci xasida yi yàlla dogal ñuy def bisub sant sëñ Tuubaa at mu ne ren ji ñu jàpp ko le 6 avril nga xam ne ñun Sëñ Abdou Lahad rek lañ am dañ ko daa def sax avant koor waaye dañ ko yóbbu ba màggalu Sëñ Abdou Lahad nga xam bu ñu màggalee Sëñ Abdou Lahad rek daanaka ñaari fan ñetti fan rek ñu tëj ci bis bi nga xam ne lépp ngir bëgg koo lëkkaleeg Sëñ Abdou Lahad lépp delloo ko ci biiram loolu nag ñu ngi leen ciy tàllal loxo bu baax ndax ay ndaw leen te wax dëgg fa yàlla am nañ ci pas-pas am nañ ci yéene bu baax année buñ ko mujjee def jàng nañ fa 313 kamil li ma xasida yi moom xamul ñu toll Cheikh Mamadou nu Sam Sëñ Abdou Lahad moo ñu jiite timis si bis ba kon loolu bisab Sëñ Tuubaa la ñu ngi leen ciy tàll loxo di sàkku seen teewaay bu baax a baax ak seen i ñaan ku fa teew suñu borom faj say aaju saahir ak baatin ñu ngi leen ci woo bu baax yéen waa Asnaal Xadim loolu moom seen bis incha allah taala jërëjëf sëñ bi ci waxtaan wi am na solo lool tubaarkàlla ku dégg wax ji xam ne xam-xam moom kenn du ko faraatu des koy gëstu ba xam ne waaye li ma wax sëñ bi léegi rek moom laa wax te xam-xam dafa neex ndax booy déglu te borom xel da nga ci xamee yal na yàlla taxawu leen yal na yàlla yàggal leen bu baax a baax ak Seexul Xadiim laylatu mawlidin nabi laylatu ma wirya bi
ليلة ما بالتعب وتورس التعدم ليلة مولد النبي محمد ليلة ما والريبي ليلة ما بالتعب وتورس التعدم بأنجات والفلاح مع سرور والنجاة بربا وسلام مع اندفاع النقم حوى الخوارق البدن عن الرواد ثبتا كمثل عارض الفئات مع مياه دقم سرين بامبليلا وأين زاوة التي قد سمر وجلتي للفرش قبل الملة وسير كالعدم وكالخداد الصهبي طرد ليال الريبي عن سمي أخبار نبي ورجاء بندمي يو سيدنا محمد سيدنا محمد سرين بامبا نانا سيدنا محمد تريد فيها بالنجوم عن السماوات الرجيم وفرع سر اليليم بيسا وكمي نيسا تعيل ولدا خير نبي الخطبدا صلى عليه من دا فؤاد بالكمي نور نسيم قد يرى نور نسيم قد يرى نور نسيم قد يرى بقصور قيصر من كان في الخرى مكة أنا قصف برو مكة المكرمة مكة خير الحرم إيوان كدر سدا فيها وقبل رفيا سم كل فرطبا نوسم المكرم حتى سرير كسرى لأجلي أو للاقتراء من نور أفضل الورى ربي عليه سلمي بعد صلاة الله تصول بالآل وصحب الودول وبيجدد السبيل بلا إذن أو ألمي سل وسلم على مناس مولدا جرى لخيرنا سوي القلاء ولتتقبل قدمه مولده معصم مبارك محترم تقسيمه ينعتم على سوي التقدم تقسيمه بسنتي يقودنا للجنة بدياد الملة لمولس المعصم فمن يعاسم مولدا نبينا باب الهدى فمن ياسم مولدا نبينا باب الهدى فلا ياسب خدا فاقترم الواسم فمن ياسم مولدا خير البرايا مدى فوق سيد سيدا بدرا بخير وامي نيف كل من انفق في مولده المصرف مالا بخير صرفي ولو بقدر الدرام فإنه كمن عدر فإنه كمن عدر فإنه كمن عدر يوم حنين والصبر ويوم بدر والنصر خير الورى المفاهم ومن يهاسم مولدا
نبينا باب الهدى فلا ياسب خدا إن اللسان بالمفيه فكل من قد قدر مولد أفضل الورى معصما مبصرا بسكر أو لعام فإنه قد سفر بما يديم البصرى ولا يلاقي ضررا يوم اجتماع الأمم فمن من هيأ لمن له قد قرح مبجلا فقبا خيرات أهل الأمم ومن على سين قرع مولد سيد الورى تبركا فسيرى نموه بالفدام وإن على ماء الخريب مولد خير البصر وصرب بالمتار يكب كيد المرام ينور القلب سراب من سالك ما بالمجاب والقلب يدنا وأنسى قائن يتمي إهياء مولد البصير يميل يا لو الديور في ذباء الصدور لكل ياد ينتمي سيدنا محمد إمام المرسلين خير الأنبياء خاتم نبينا نجول مكة سيد الكونين سيد القوم سيد البصر إمام الورى خير الناس خير خلق الله أفضل البصر سيد البصر مصطفى متبع منتقى محمد مكمل مؤمل ممجد مسمل مدسر نجول مكة تاها ياسين سيدنا محمد برو مكة المكرمة برو مدينة المنورة برو لواء الأمر برو بريرو أربا برو منتبه في مريدي أنا كبك محمد رسول الله سيدنا محمد أدي خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم jërëjëf sëñ Mbacke xool yëpp sedd na barke Serigne Touba Mbacke temps bi daal gàtt dong moom mooy catam barke Serigne Touba kontaan nañ bu baax a baax yal na yàlla gën a wéral baat bi barke Serigne Touba Mbacke kon soxna Ndeye ñu jox la yow it kàddu gi nga tàggatoo ak téléspectateurs yi nan nga gisee jotaay bi. sama xalifa bi ñëw kontaan ci jotaay bi kontaan ci seen fi nga ko teg sell na trop te neex ñoo ngi kontaan na trop. jërëjëf Mbacke tabarkàlla xol yi seddati na déggal ngënu ci xasaayid yi njàng mi set na leer na ànd na ak yar ak i teggin yàlla na yàlla sàmm la te eggale sa yoon barke Seexul Xaddim nga dem ba koñ boo geesu rek gis fa am sëñ Mbacke Bakhoum mu nekk di la roy waaw tabarakallahu dama li ma doon wax nag li may faral di wax nag lii moom dama la koy wax maanaam bu fekkoon gileem la toll nga ci tukkal loolu nag ak ceex la jàmbaar ga waaw bu doon gileem la toll nga ci tukkal parce que yow li ngay jàng nii jàng mi ngay jàng nii am na lu bari luñ ci xam moo tax foo loo ci def tamit yow rek dama koy xam waaw moo tax li ma daal loolu daal am isaara la al isaaratu nag tak fii ni man àq la waaye daal bu doon gileema maam yaa ngi ci buntu tukkal kon nag yàlla na yàlla jox ngir mu yaatu moo xam ne yow it dañ ñaan sëñ Mbacke Bakhoum moo fett ngir mi ay gars yi di la ci topp di la roy xam naa damay jox kàddu gi sëñ Modou Thiam mu tàggatoo ndax mel na ne jotaay bi mujj nañ sax xabaabal ndax ñaari waxtu lañ waxoon te mujj nañ ko romb waaw ndax am na benn question bu ma ko bëgg a laaj di ko laaj ba xam nga jàng dafa xaw a métti surtout dëgg xale bu oto ne day jàng dafay am problème heure bi ñu ngi xëy di liggéey ngay nelaw ndax ak dara diine moom ay métti la say parents comprendre guñ ne yow da nga bëgg a jàng xasida may laaj ba xam ndax yow dool dundoo ko wala déet ndax dégg nga question ba léegi dama ne sooy doogu dugg ci njàngum xasida il faut ñu jiiñ ne ndax kii nekkul ku bëgg a yaafus parce que heure bi nit ñi dem di liggéey ci ngay nelawe heure bi nit ñi war a nelawe ci ngay génn ci kër gi dem ndax loolu coono boobu dañ nga ko wala déet deuxième question bi mooy
ndax am nga ci bis boo xamante ne bii ne metti woon na lool nga demoon ay jàng ca kaw amoo loo paase yàlla jee ngi xiin te ba ngaa ñibbi sa kër te amoo loo paase. jërëjëf ci question bi waaw moom day tàmbaliment bi metti woon na comme ni nga ko waxee ndax njàngum xasida bu njëkk boo ci sooboo léegi sax tane na waaye bu njëkk boo ci sooboo dañ naan moom addunaam daa nar a yàqu ndax daa bañ liggéey loolu nag yàlla dogal na daluñu wax dëgg fa yàlla ndax yàlla dogal ñun lépp lu ñu am rek ci njàng suñu waajur lañ koy joxaat bi ñuy jëndeel suñu waajur kafe ak suukar booba amagun fukki at yu mag wallaahi yàlla xam ne li bon ceeb jàngkat tey say waajur du des jépp mooy ngay jàng dem ak ñëw te ba pare ginnaawal leen xam nga loolu dafa metti waaye boo xamee ne yow mi yaa ngi am dara ci njàng ba pare ci dimbali say waajur waajur moom saa yi boo ko dimbalee rek li nga nekk maa ngi la ci encouragé waaye wax dëgg loolu moom tubaarkàlla xanaa bi ñuy ne ci daara ji daal bi ñuy ne daara ji moom metti woon na lool ndax booba bëgg nañ xasida yi lool boo fu ñu déggum njàng dem fajar sax da nga dañuy jàng gaa yi di laaj ñu ne moom dem na ci jàng nga xam ne façon liif gu ne rek teg nañ ko suñu ginnaaw ngir njàng mi waaye lépp rek ngir xasida yi waaye alhamdulilah sant nañ sëñ Tuubaa bu baax ndax wax dëgg fa yàlla sëñ bi mu ngi ci teral ci saahir ak ci baatin waaw alhamdulilah beneen bi waaw mi fàtte waaye jafe-jafe yi du ñàkk ndax yenn saa yi nga dem ay jàng lu mel ni asamaan si xiin koo am taxi boo da ngay ju doxee daanaka man doxee ba tay gédé gi dem ngiraan nen ba tay boo xoolee borom rek tubaarkal doo wax dara waaye lépp ak addi Sëñ Tuubaa lañ koy def te ne ci kanam rek incha allah Baye Ibra xam naa ko yàgg naa ko xam bu baax Baye Ibra moom déggoo li ma la wax nee naa la bi ñu ne ay dong ne ci daara ji moom aw turam muuru Xaadim Kebe lañ xamuñu woon turam macha allah waaye bëgg gi xasida moo tax biñ ñëwee ci studio bi gis ne moom studio bi ñu ko tuddee Baye Abdoulaye ñëw te kenn ku ne xam ne moom barkeb xasida moom ci moom la dëkk kon ñu ngi ñaan béréb bi yàlla na am barkeb xasida fa faw barke Xaadim Rasul te am nañ ci yaakaar ndax ki nga ko tuddee li génn Sëñ Tuubaa loo xam te ni waxuma la moom jëmmam waaye ay sëtaatam sax Sëñ Tuubaa mën na leen cee fay kon ñu ngi ñaan béréb bi yàlla na ko yàlla yëkkati bu baax a amin jërëjëf sëñ Mbacke wax dëgg yàlla kontaan nañ ci dalal biñ la dalaloon ndax suñu xol sedd na téléspectateur yëpp dégg nañ waaye di jaajëfal sëriñ Modou Thiam mi nga xamante ne moom it waxtaan na fi waxtaan bu am solo ak sëñ Daam comme niñ koy baaxoo di defee tey nag spécial la woon korité rek waaye nañ xam ne émission bi day wéy di continuer ndax nii lañ ko yàgg di defee chaque ayu bis ñu def fi émission boo xamante ne dëxëran uddi mu fi kasanaay lañ ko tuddee jagleel ko jàngkatu xasida yi ak waxtaankat yi ndax li ma waxoon ci njëlbeen ga rek télé bi moom dara taxu koo jóg lu dul liggéeyal Serigne Touba ca nam gën a sellee waaye ñi ngi jaajëfal suñu mbokk internet yi nga xamante ne yéen a du doon topp à travers seen télévision Asnal Khadim TV ñi ngi leen di jaajëfal di leen gërëm di leen sant di leen jox dig daje ci beneen numéro incha allah rabbi di leen ñaan ñu fanaanuk jàmm. Asnal Khadim TV télé bi liggéeyal Serigne Touba ci nam gën a sellee di topp jeexiti Seexida Ahmadul Khadim ak mboolem gaa yu baax yi ko toppoon ngeen mën a wuy ak fu ngeen mën a nekk Asnal Khadim TV télé bi liggéeyal Serigne Touba daal mu mat abonné leen ci Asnal Khadim TV. Asnal Khadim rëjëfati borom Touba Asnal Khadim